هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبتهم وتعظيمهم وامتثال أوامرهم رباحا ونجاحا. والسلام على سيد الكونين القائل ما معناه بني الإسلام على 5 قواعد: إقامة الخمس والصيام والزكاة والحج لمن استطاع إليه سبيلا. ورضي الله عن خليفته على الإطلاق القائل إذا سمعتم مني شيئا فدينه بميزان الشرعي وما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu tijjee muqaddim boobu nga xamante ni soo demee si Jawaahir Rasaa'il si ñaareelu lettre bi Baye mun nga tijjee lettre am boobu. Baye dana ñu ngi sant yàlla bu baax si yàlla mi nga xamante ni def na di topp wali yàlla yi nga ci amee teraanga texe waaye di ci amee ak mbaax. Baye waaye bëgg wali yàlla yi di leen màggal di topp seen ndigal di bàyyi seen i tere si ngay amee bénéfice waaye si ngay amee résultat wu texe. Baye mi ne moom julli sëlmal si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni wax na ne tabaxee nañ islam si juróomi ponk mooy wax shahadataani ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, taxawal julli juróom waru weeru koor mi nga xamante ni si lañ nekk nii, aj Màkka ak joxe azaka. mu teg si ne ñu ngi gërëm xalifaam bi nga xamante ni ala itlaq mu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu nga xamante ni moom ba muy doon yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam doon lenn li bay lenn li moom dafa doon lépp ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bàyyi ne xalifatu ala itlaq boo xamante ni léppam la doon. te Cheikh Tidiane wax na ne su ngeen déggee ci man lenn mu ne peese leen ko ak balance sa misaanu sharia. fekkee ne sharia dëppoo na ak loolu jël leen ko sama wax la wala sama jëf la. fekkee ne dafa wuteeg sharia bàyyi leen ko te xam ne man du ma def li wuteeg sharia. ginnaaw mbokk yi ñu ngi si thème bi tënk ko dañuy nuyu képp ku fi teew waaye dañuy des nuyu Cheikh Adama nga xamante ni muqaddam bu baax la, muqaddam bu màgg la, muqaddam bu yiw la, waaye muqaddam bu bëgg Mawlaay Cheikh Ibrahim la, waaye muqaddam bu koy liggéeyal la ci buntu Mawlaay Baye Demba Sy. ñu ngi koy nuyu boo xamante ni am na fu mu yem, am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. yàgg nañ ko di fekk fii mu yëkkati ay kàddu yu rafet tey gën naa rafet. ziar bi ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkee waaye di nuyu sa Babacar Ndiaye suñu soppee suñu xarit di ko jaalewaat waajuram bu jigéen boobu yàlla xare ko àjjana di jaay rasulillah. di nuyu tudd ko yàlla yëpp dañuy bañ mu gudd ndax dafa xaw a guddi waaye di nuyu ci Cheikh Amadou xam nga ne suma soppee suma xarit la kàddu yi rafet na. di nuyu Baye Alaaji l'espoir de la jeunesse waaye di nuyu Baye Assane ak képp koo xamante ni tuddkat yàlla la. nuyu tuddkat yàlla yëpp di kontaan bu baax si li ngeen fi def aar bi ngeen fi wàcc. waaye di nuyu Ngom kontaan naa bu baax su ñëwee Mbour dinaa la jox manto, dinaa la jox mbaxana, dinaa la jox gaana ngir xasida bi nga def ci Mawlana Fall Baye. loolu su ñëwee su la neexee nañ dem ba kër gi nga jox nga soog leen ko def. mu ngi nuyu sama doom si yitte yi muy taxawal nii nga xamante ni yombut ndax àdduna li gën a jafe moo di taxawal di jëm ci mbiru yàlla dafa metti ndax soo koy def ñu la maanaam nit ñi dañu war a ñëw di leen dimbale si waaye dañ si seetaan. waaw tey ay at a ngi nii moo koy def découragé wu ci ku gis jotaay ren bi xam ne am na yokkute waaye yokkute boobu moom moo ko liggéey. chaque jour damay wane papa may dem programme bërëb sàngam nee naa su la gars yi fayee sa bor doo mer. nit su fekkee ne ku xewle nga defal ko comme soo xewlee di ñu war a la ñëwal kon bis bi méritoo nga ko waaye yal na yàlla barkeel. ñu ngi ñaanal ñi ngay ñaanal ñi say waajur yëpp yàlla xare la àjjana jottali leen yool bi ndax Cheikh wax na ko ci ngoon gi yëpp saa salaam di wax ne idaa maata ibnu aadama in xataa amalu illa min salaasa sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun saalihun yad'u lahu. mais doomu aadama su génnee àdduna bi def yëpp ay dagg ba mu des ñett yooyu nag bu ñu si gën a yitteel mooy doom ju baax joo xamante ni dafay taxaw di ñaanal ay waajuram kon
ay waajuram kontaan nañ ci moom yàlla na yàlla gën a dëgëral bu ragal dal lépp dana baax waaw lépp dana baax Cheikh Adama mu ngi fi sa waajur la sa kilifa la sa lépp la soo tiitee rek demal ci moom soo demee ci moom nag moom mu xat comme moom kilifa la dañuy xat wiiri nga ñëw si man moom ndox maa jot saa yi ñëwee rek li ma war naa ko def kon mbokk yi dañuy ñëw tënk comme dafa xaw a guddi si suñu waxtaan ñu ko bëgg a tënk ci tarixa tijaani yi ndax Baye waxoon ne weeru koor nañuy bëri di tagg Cheikh Tidiane moo xam lu tax mu wax te weeru koor nekk weer bu màgg ñu xaaj ko si ñett fukk mooy fukk yi njëkk fukk yi ci digg bi ak fukk yi mujj yi nga xamante ni ci lañ nekk nii mbokk yi suñu waxtaan dañ koy déparé si tariqa tijaan ay asluha mooy cosaanam ndax nit soo nekkee ci dara da nga war a fexe ba argument yi ñu ci war a am yëpp nga téye ko pour soo toogee di waxtaan ak nit nga mën koo wax loo xamante ni mën na ko dégg ba du la mën a inkaar ndax soo nekkee ci tariqa tijaan te fekk yow xamoo benn loo mën a jox nit pour nit ñi dingal la sax dafay yomb pour nit ñi dingal la dafay yomb kon tariqa tijaan cosaanam alquran ak sunna la te loolu bàyyi indil nañu ko ci loolu la dem bàyyi wax ne nasihatun minni ila ixwani fal tumsiku tariqatu tijaani tariqu mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaan bàyyi mi ne lii ak laaya biir la dafa waroon wax haadihi nasihatun waaye su ko waxee way bi day dam moo tax day wax ne nasihatun lii ak laaya biir la boo xamante ni dafa jógee ko ci man Cheikh Ibrahim waaye jëm si samay mbokk gi nag du deret gi waaye dafa jëfandikoo xadiisu al muslim akul muslim jullit moom moo ko mu ne na ngeen jàpp tariqa tijaan ndax tariqa bi tariqa bu sell nga neen la mahdul fadl arab su waxee mahdu mooy loo xamante ni dara raxu ko comme yene hada la bul mahdu mooy lii soo ko seetee la dara raxu ko waaye mu ne tariqa tijaan dafa sell nga neen waaye dafa bëri ngërmande yàlla te sosuwaay mooy alquran ak sunna moo tax moo laa chewaay dem na fi màkk di ak mu dee foofu benn ibaadu comme ñun suñu mbokk yooyu ñoo dañuy gaaw a inkaar mais ne bàyyi yow ni nga taaru ni nga mel xam-xam bu nekk ci yow ngay nekk si bidaa bàyyi nag la mooy bidaa mu ne mooy wér di ngeen di wér tariqa tijaan bi ngeen jàpp comme bàyyi moom yàlla daf ko dimbali moom ay tontam automatique la moom dafa nekk naa xaaral nga xooli téere yi bàyyi na ko ah loolu nga wax ne ko am ne ko léegi kaay ñu waxtaan ci xam-xam comme yow borom xam-xam ñu ñëw bàyyi na ko ndax da nga fekk nit di jéggalu yàlla nga ay ko ibaadu bi ne ko xaraam mukk parce que yàlla moom istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi jéegul leen seen borom te ngeen tuub jël si moom te yàlla waxaan ne fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara ibaadu bi ne ko kon du ma mos a aay nit mu wax istighfar ndax yàlla mën na ko digal mu ne ko ndax da nga fekk ni di tudd di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga aay ko mu ne ko mukk ndax yàlla mën na ko wax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ibaadu bi ne kon kuy julli si yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko digal ndax da nga fekk ni di tudd yàlla nga aay ko mu ne ko déedéet ndax yàlla moo ne wadkurullaaha dikran kasiiran di leen tudd yàlla lu bari mu ne ko nag li ma suñu tarixa bi si saa si ibaadu ne ko jox ma tarixa foofu la jëlee tarixa bi kon taalibe bi yor tarixa tijaan di ko wérd war nga am say argument yoo xamante ne da nga koy téye soo dajeeg nit mën la yow lii ay bidaa la nga mën a xam loo koy wax ba tax moom mu mën a ñëw fekk si la ci nga nekk loolu dafay am solo te suñu demee si xadis wax na ni yonent bi chaque jour da doon jéggalu yàlla ñu ne 70 fois ñu ne lu ko ëpp waaye lu mu ta xew rek al ixtilaaf fil ummati rahma yonent bi nee na wutee ci sama xeet ci xam-xam loolu yërmande la yonent bi wax na ne ku julli ci man benn yoon ci hadith qudsi man salla alayhi salaatan waahida fa sallallahu alayhi mi'a ashara wa fi riwaayatin wa man salla alayhi asran fa sallallahu alayhi mi'a wa man salla alayhi mi'a fa sallallahu alayhi alfan wa man salla alayhi alfan zaamat katfuhu katfi ala baabil janna ku julli si man benn yoon yàlla julli si yow fukk nga julli si man fukk yàlla julli si yow téeméer nga julli si man téeméer yàlla julli si yow junne nga julli si man junne sa mbagg ak sa mbagg biir àjjana te taalee bàyyi journée loo gàtt yitte loo gàtt yitte yow taalee bàyyi xanaa war nga def sa 6000 salaat faatiha loo gàtt yitte nag la am loo xat xanaa war nga mën a def journée bi 6000 salaat faatiha kon loolu rek argument la bi diggal ne ku jël tariqa tijaan rek aljana mooy nekk sa dëkkuwaay te xadis waxaat na ne yonent bi wax ne afdalu maa qultu ana wa nabiyyuuna min qabli laa ilaaha illallah
lu gën si lu doon tudd man ak yonent ma jiitu woon mooy laa ilaaha illallaah kon suñ sukkandikoo ci loolu day dëggal ne tariqa tijaan bi nii alxuraan moo ko indi waaye sunna daf ko dëggal kon benn bidaa nekk ci Baay wax na ko ci uriitu ne wen qulta hal zal wirdu nahji muhammadin aqulu naam wirdi li nayli safaay fa mal wirdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala almuxtaari xayri waraay wa ma fi zikru cheikhi aw zikru gayrihi fa wirdi li daayil abdi an dawaay Baay mi ne soo waxee ndax wirdi bi ndax yoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Baay mi ne dama naan waaw wirdi bi yoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la te si ngay amee seel kon ku jël tarixa bi kenn war la gën a seel Baay mi ne wirdi bi tudduñ ci ku dul yàlla subhanahu wa taala ak di tudd si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tudduñ ci fama fi zikru cheikh tudduñ ci sëriñ bi Cheikh Tijaan la si jublu aw zikru xayri wala ku dul moom Baay boppam la si jublu ndax ñu bëri dañuy wax ne tarixa Tijaan Baay daf ko créé wala Cheikh Tijaan daf ko créé dañ ciy tudd sax am na sax ñoo xam ne dañuy wér say wér da ngay tuddaat tudd Cheikh Tijaan si biir tarixa bi am na ñoo xam ne loolu def ci diggam ñu ne sooy wér di tarixa bi dafa am foo xam ne Cheikh Tijaan ngay tudd waaw dëgg la sax allahumma salli wa sallim ala tanaati lxaqi bilxaqi kamti l azam allahumma salli wa sallim ala in xaqi lati tatajalla bila mursul xaqaayiq xëy na maarif al aqwam siraat ka taam aslam dëgg la dañuy tudd Cheikh Tijaan waaye tuddee wuñ ko yow ni ko foogee waaw nagal lañ koy tuddee kon lépp amul luñ fi créé lépp yàlla moo ko dëggal waaye yéen saa salaam ñëw dëggal loolu mbokki Cheikh Tijaan dafa judd si atum 1150 te loolu Baay jàngal nañu ko mawlidul xatmi ama naqsin tajalla sayidan taayiran wa huwa dukaar Baay su daan tagg rawatina Cheikh Tijaan du bëgg a ni at daka daan xisaabal maanaam au lieu que mu ne 1150 waaye du ko danaan ama naqs dana ama naqs nag soo ko firloo benn koo xamante ni sama mbokk ibaab yi xaar ma toll leen fa la ñuy nekk ba ginnaaw suba duñ ko firi waaye danaa naqs bu ko dégg ci arab maanaam fi ma baatu naqs danaa mos ma ko dégg ci arab parce que daf ko xisaabal maanaam nun gi 50 la xaaf gi 100 Chine bu toogee di 1000 soo ko boolee mu nekk 1150 Baay di ko côté kon Baay dëggal na ne Cheikh Tidiane mu ngi judd si 1150 si hijriya waaye mu ngi mokkal alquran bu muy am 7 ans te boobu Abdallah mu ngi nekkoon di dawal mbége di caaxaan Cheikh Tidiane bi muy am 7 ans fekk na mu mokkal alquran koo ko jàngal alquran benn nijaayam la mu ngi tuddoon Mouhamad ibnu Amr Mouhamad ibnu Hamoum moo ko jàngal alquran si riwaayatu Warsh ba mu jàngee alquran ba pare mu commencé di jàng téere sariya yi tursul awal muqaddima asmaa yi ba mu jeex si benn borom xam-xam ñu wax Mouhamad ibnu Bou Afia nga xamante ni ko amoon xam-xam la moo ko jàngal Cheikh Tidiane dem bu muy am 21 ans fekk na mu peeg mboolem xeetu xam-xam moo xam naxwu moo xam sarfu moo xam arud balaaga hadis tafsir mantiq bayaan ba mu jeex soo demee ci Jawaahirul Maani da ngay gis sax ne ñoo ngi koy posé question si hadis mu ci tontu bi doy waar di ko posé question si alquran mi firi aay yi firi boo xamante ni ay dégg-dégg yu kawe la loolu day dëggal ne ko amoon may la ci yàlla ginnaaw bu mu amee 21 ans fekk mu fekk xam-xam yooyu yëpp dafa jug nag ne léegi damay dem uti xam-xamu maarifa si subiyanke bu commencé di wër dem si sëriñ bu nekk nag dajee nag sëriñ su bari bokk na si sëriñ soosu nga xam dajee nañu moom ku ñuy wax Seydou Tayib dajee na ak moom dajee na ak Ahmad Saqali dajee na ak moom waaye dajee na Mouhamad Ibn Hassan al-Wanjali dajee na ak moom te kooku moo waxoon Cheikh Tidiane ne ko da nga jot maqaama Saajili Saajili benn tarixa la woon bu yàgg ne ko maqaama bu kawe boo xam ne góor yàlla daañu ko sàpp si jamono jooju mais ne ko maqaama Saajili dañ ko jot dajee na tamit ku ñuy wax Abi Abdullahi Seydi Mouhamad Ibn Abdourahman al Azhari te moom moo waxoon Cheikh Tidiane tamit moo joxoon Cheikh Tidiane tarix boobu ñoom tarix xalwatiya ndax Cheikh Tidiane avant mi yor tarixa Tidiane dafay yor tarix xalwatiya moom la doon mbir te avant mi daje yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam te loolu Abi Abdallah Seydi Mouhamad Ibn Abdourahman al Azhari moo ko joxoon tarix xalwatiya boobu nag yonent bi da ko joxoon Mouhamad Kurdi yi Cheikh Tidiane à la fin dem na ba dajee Mouhamad Kurdi yi mu yeesalaat ko tarixa bi jox ko si ijaaza mu nekk di ko doxal daje nag ñeneen ñu moom bu mu demee nag ba am 46 ans si la bu mu jugee ci ajam ga si la ko fàtt bu mag bi dikkal wala yàlla yi ñoom suñu wax fàtt bu mag mooy gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam Baay wax na ko ala layta si'ari al afuz bi ru'yati muhayya rasulullahi zalika bughayati Baay mel ne moom càkkuteefam yëpp du dara loolu mooy gis xar-xam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dëgg càkkuteef boobu am na ko léegi nag mu dem ci benn place bu ñuy wax xasru Abi Samxun benn nitu yàlla boo xamante ni àdduna daf ko wisi woon mu dem ci benn àll tam ko benn palais kër bu rafet tuddee ko palais
toog fa di fa jaamu yàlla ba faatu foofu ñu denc ko foofu kooku dafa dëddoon àdduna wuteeg naa jamono jii ñi nga xamante ne àdduna dañuy dëdd ñaar damaa dëdd àdduna xam nga yow amoo foo tëdd nga tëdd suuf ne damaa dëdd àdduna amoo yëre boo sol dangaa mel ne man nga ne man damaa dëdd àdduna yow dëddoo àdduna de àdduna moo dëdd ndax yow àdduna da lay daw ku dëddul àdduna da ngay mel ne Aliou Sanko bi waaye da ngay mel ne Mawlana Fallou Baye nga xamante ni moom am na lépp ko wis soo demee Njaw Siir ba mu fay dem sàkket moo ko topp yaa ngi taw ci kaw man toog naa ba may tarbee mu ne fii ci timis jotaan maanaam kenn du ñemee génn danaa ci jinne yor seen i lamp dugg si biir dëkk bi moo wax ci làmmiñam sama nopp mu ngi ci dëkk maa ngi ci fenn ma ne jinne yëpp maa leen tubal maa leen tabee dafay taali ba te Njaw Siir ba mu fay dem amul ndox amul courant sama mbokk pël yi rek xam naa li may xool moom dana arrangé séeréer fii pël yi rek fa nekkoon tey soo demee Njaw Siir terrain lu mu gàtt 5 millions la doy lépp luy nit ci àdduna dama Njaw Siir léegi am na ko ci dëkk boobu mu demoon kon kooku bu mu demee ba am teraanga soo demee Njaw Siir tabax na fa ay immeuble waaye 54 ans la dund 54 ans ci at yu gàtt nga réaliser li nga réaliser si àdduna defar ay nit dox ci àdduna loo xamante ni da nga yaakaar ne kii dund 100 et quelque ans rek 54 ans la dund bàyyi fi loolu yëpp daal di dem demam gi ñëpp xam nañ ne daf ko waajal 3 ans si avant la gas bàmmeelam fu ñu ko war a denc moo ko gasal boppam ak ay doomam mais su ma faatoo nañ ma denc fii tabax fa ay garab ne doom yi garab doom bi fi wàcc ko kenn lekk ku ko lekk sama jëmm nga lekk boobu kenn xamul ko sax lu muy wax kenn xamul ko mu faatu fi mu bëggoon ne fa lañ ko denc bu ci këram donc kooku ragalutoon lu muy def waaye kooku dafa dëddoon àdduna dëggoo ko waaye nag soo amul loolu lekk mel ne man ne damaa dëdd àdduna yow àdduna la dëdd waaw àdduna da nga képp boo pare war ko ginnaaw waaye yow àdduna yaa ngi koy yóotu mën a ko téye àdduna baag ak caax la di faj ma da ngeen yow mi tuur ngay réccu gëm leen léegi nag yow mu wut àdduna sax mën a ko téye nga man damaa dëdd àdduna yaa yow dëdd ko boo ko dëddul timit waaw loolu entre parenthèse la woon Cheikh Tidiane day yonent bi saa sallam foofu noonu yonent bi feeñu ko ci bisu alxames fekk mu ngi dugg foofu xalwa si xasru abi Sanko ak benn saxaaba bu ñuy wax Ibnu Arabi Damrawi mu nekk moom ci xalwa bi seen jour jeudi ci la ko yonent bi saa sallam feeñu pour jox ko tariqa bi ci loolu ñu bëri dañuy wax ne kii yee jiitu ñii ne Seydi Ali Harazim moo jiitu Cheikh Tidiane ñii ne Seydi Misri Mouhamed Misri ñii ne Ibnu Arabi Damrawi loolu bàyyi layal nañu ko bàyyi nañ ko xaali sabit ahradim maa Damrawi xaadim Seydi Issa Ali Sall nee na Issa Ali Ndaw nee na doo xaatim nee na si gën dégg naa si gën yu bëri xaatim la ñuy wax waaye xaadim wa najli misri zal alim fala la wala waali kon Ibnu Arabi Damrawi moom tariqa bi moo ko njëkk jël ndax moom moo nekkoon ak Cheikh Tidiane si xalwa bu yonent bi joxe Cheikh Tidiane tariqa bi rek man dama ko mën a jox waaye ku njëkk am ijaaz si tariqa bi mooy Seydi Ali Harazim Barada al Fassi moo njëkk am ijaaz si tariqa bi waaye ku njëkk nekk taal Cheikh Tidiane avant sax muy jox tariqa bi mooy Seydi Mouhamed Misri léegi Cheikh Tidiane ne yonent bi dafa dajeeg moom jaxratan jox ko tariqa bi entre parenthèse nit ñi di inkaar ne Cheikh Tidiane lu mu wax ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxratan te yonent bi jógee na fi ñu ne kon ku fi jógee war nañ ko gis ñoom dañoo xamul yonent bi te xamul ne du Cheikh Tidiane moom moo njëkk wax ne gis naa yonent bi jaxratan ki njëkk wax ne gis naa yonent bi ginnaaw bi yonent bi géddoo àdduna si Zahir mooy Ousmane bin Affan te kooku xulafaa raashiduun si la bokkoon si ñi nga xamante ni juróom ñi nga xamante ñoo doonoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Ousmane dafa toog benn weeru koor yéeféer bi wër ko bu ko ray wër këram yonent bi ñëw fekk ci biir ñëw nag Seydina Ousmane dina ko soo bëggee ma dox sa diggante noonu yàlla yi ba duñ mën si yow dara su la neexee tamit ma bàyyi la nga ñëw ndogu seeg man ak Aboubacar Omar Ousmane ne ko àdduna bu nëx bii may côté yàlla yi la laa fi def su fekkee ne su ma jógee fii damay ñëw ndogu seeg yonent yàlla saa sallam ndogu seeg Omar ndogu seeg Aboubacar yonent bi kon bismillah mu bàyyi ko noonu yi rey ko tàqali bopp bi ak jëmm ji mu ngi jàng alquran si suratu Baqara ba toll si aay fasayakfikumullaahu wa samiul aliim ba ñu tàqalee baat bi sax da ngay gis deret gi dafa toog foofu ci aay boobu moo tax aay boobu noonu ñoom asraarkat yi ñoom Thierno Amadou xam nañ ci lu garaaw na seen waa Gandiaye ak ñoom seen Adam ndax aay boobu lu nekk la ci ñii di liggéey dañ ciy lijjanti xaalis dañ ciy lijjanti mbir yu bëree bëri aay boobu nga xamante ni fa la Seydina Ousmane tolloon bañ ko rey ba dara gi toog foofu noonu kon Ousmane bin Affan moom njëkk gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëxëratan ginnaaw Yonent bi jógee fi si Zahir boobu du moom kase ku ñuy wax Abu Madiana al Maghribi mu ngi gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñu gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp sa la
gis naa ko jaxle tant fekk maa ngi nelaw Abdourahim al-Qanawi wax na loolu ne gis nañu tamit saa salaam wa Cheikh Moussa az-Zawawa wax na ko Abu Hasan as-Sazili wax na ko te moom nee na bu mu gisee yonent bi su yonent bi jox Hizbul Bahri bi nga xamante ni mën nañu jàng si tarixa bi si la ko yonent bi jox Hizbul Bahri bi nga xamante ni mën nañu jàng si tarixa bi Abul Abbas Marsi tamit wax na ne gis na yonent bi te moom li wax moo gën a garaaw moom dane la yuxtajaba anni saatun wala la yuxtajaba anni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saatun maa adabtu nafsi min al-muslimin su ma toogoon benn diir wala benn heure gisuma yonent saa sallam man du ma limatu sama bopp si julli ñi moom loolu la wax moom la yuxtajaba anni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam saatun maa adabtu nafsi min al-muslimin du moom kese Abdul Xaadir Jeylaani wax na ko ne gis na yonent saa sallam ci Bagdad ci Caire nga xam ne instant bi mooy Qaahira yonent bi da koo feeñ ne ko waxal wooteel ne ko naka laay wootee ci dëkk bi nga xamante ne ay borom xam-xam ñoo fi nekk ñu fasaaxa naka laay wootee seen biir yonent bi nag ittafaaka ibbi sa gémmiñ ñu yonent tibbi si gémmiñ ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati hasana wooteel jëm sa borom te ngay waare bu rafet kon loolu dañ ciy déggee ne kuy wat ci yàlla da nga la wax ju rafet def daa waa ci yàlla da nga la wax ju rafet wa qulu linnaasi husnan sooy wax da ngay wax ju rafet sooy jas bu ay nit sax pour ñu ñëw dugg si fayda da leen war a neexal da leen war a wax lu neex waaye soo Sénégal dañ leen ñëw gis borom xam-xam yoo xamante ni ñoom suñ lay waar dañ leen tiitloo dañ lay war a waar pour nga ñeewante dugg ci dañ naan la safara bi soo dee mun ko rek nekk day ñëw nangam wax la loo xamante ni yow au lieu que nga sawar sax pour dugg ci da ngay mujj tiit waaw doo am conscience tranquille Sénégal dañu ne fekk borom xam-xam yu mel noonu ak ñeneen ñu ñoom wax nañ loolu kon Cheikh Tidiane su ñëwee ne gis naa yu saa salaam dama tarixa bi loolu nekk lu ñu war a diña te yonent bu koy wax tarixa bi dana ko dax kulli suux watruk kam kulli man axastoo minhu fa ana cheikhuka al abar wa murabbika bàyyi lu mboolem sëriñ si ak lépp lu la joxoon man maa si sëriñ bu baax bi tamaa lay yaar te loolu bàyyi wax na ko si fatrukan anka kullu askari xawmin haaka wirdi inni alay rajaahu am na feneen fu waxee radiyallahu an jamii fuqudin wa radul wirda kullu mashriqahu bàyyi dafa ñaanal sax sëriñ si Cheikh Tidiane jaaroon yëpp ba pare ne waaye bay wirdi yi xam nga kooku dafa maam dafa ñaanal ñooñu maam mboolem tudde leen ay kuy nag waaw radiyallahu an jamii fuqudin waaye wa radul wirda bay wirdi kullu mashriqahu wirdi nga jàpp sëriñ yëpp bay dem léegi nag Cheikh Tidiane daal day yontu wax ko loolu mu bàyyi daal di ñëw si yontu jox Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane li mu njëkk wax yonent bi dana ko bi in kunta baaban li najaat kulla aasin musrifin ala nafsi fa ni'ma wa illa fa ay fadlin li su fekkee ne wirdi bi nga may jox buntu muccukaay la ci képp koo xamante ni dafa mooy yàlla ba amatul yaakaar ci boppam noonu yàlla dootuma jéggal su fekkee loolu la loolu de baax na su fekkee njëriñ gën a ji pour man kasa la Allah koy doy ñu jëfandikoo hadis bi yonent wax ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi nit ki ngëmam du mat loolu lu mu bëggal boppam mu leen dukkal ñu ko njëriñ tam yonent bi ne ko anta baabu li najaati kullu aasin musrifin ala nafsi yow yaay buntu mu ci kaay ci képp koo xamante ni dafa mooy yàlla ba amul yaakaar ci boppam su ñëwee si yow jël tarixa bi rek yàlla jëlee ko bari bàkkaaram kon mbokk yi nañ jël tarixa Tijaan ñu ko jël nañ jël tarixa Tijaan ñu ko jël bëgg naa Cheikh Tidiane dafa am lu koy dëggal su ne Cheikh Tidiane ne Sërif su ne bàyyi ne radiyallahu anhu te rom fi Cheikh Adama bi dama mu tarbiya la dama mu jox la wér yow yaay boole si bopp si taalu Cheikh Tidiane waaye Cheikh Tidiane boole woo ci kon nañ dem jëli tarixa Tijaan léegi ñu ñëw tënk wax ji da xaw na guddi ci garanti yi nga xamante ni yoon saa salaam da ko garanti woon Cheikh Tidiane ñu ñëw si Seydi Mouhamad Nazifi nga xamante ni moom moo taalifoon benn téere bu ñu tuddee Yaqutatul Farida mu indi si garanti yi waaye andi ko ci ay abiyaat nga xamante ne abiyaat moo gën a neex mokkal mu ñëw ne te boobu Cheikh Tidiane dafa yontu ne ko garanti ma loo xamante ni ay neexal la yoo xamante ni képp ku jël sama tarixa bi da nga koy am léegi si la ko yontu dafa garanti yi Mouhamad Nazif yi daal di ñëw indi ko ci téeram boobu ñu wax Yaqutatul Farida bayit bu njëkk bi dana ko ma ahadun min awliyaa illahi kullihim yusakkini sahbahu aali janna biduni xisaabin wala iqaabi siwa ana wala amilu fi zanbi kulla jarimatin du am benn ci góor yàlla yi koo xamante ni day mën a jël saxaaba mi taalibi mi dëkkal leen si àjjana di kawe de loolu dañ leen xisaab te duñ leen xisaab duñ leen mbugal pour duñ man maanaam man samay taalibi daal dama leen yóbbu àjjana duñ leen xisaab naa leen ay marabukaak yi kenn xamul maa kitaabukaak yooyu duñ leen ko wax waaye duñ leen mbugal mais ne wala amilu fi zanbi kulla jarimatin même su fekkee sax dañoo def bàkkaar yu gën a rëy sax ñoom sama taalibi àjjana la ñuy dëkk te loolu yéen saa salaam nangu na ko Cheikh Tidiane te moom lépp lu mu nangu yàlla moo ko nangu wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa
mu yónni saa salaam doxee dara si bànneex ba kanam lépp lu mu wax yàlla moo ko waxloo mu teg ci ne fa laa tabtakil wa amal bi hadi muhammadin fa kullu muyassar lima fi sahifati maanaam li ñu wax noonu bu mu tax nga dem yaacaaral dem toog di nalaw ne ah taal bi sotti yàlla damay dugg àjjana bu def loolu mais nag jëfeel njub ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ndax képp ku yàlla bëgg a dugal àjjana da lay teg ci yoonu njub gi su yàlla bëggee dugal safaan si faneen la lay jaarale maanaam soo gisee nit jaamu yàlla yomb ko wirdu 12 salaat faatiha yomb ko ma Abdallah mi koy defee ndax baraam dégg naa ma ne chaque jour si koor gi day dugal ne wirdu naa 12000 wala wirdu naa nangam ni mu ko yombee noonu mooy wan ne moom fu mu war a dem dafa leer am na koo xamante ni benn salaat faatiha problème am la de su wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad faatiha limaa gi day nalawi maanaam moom day yeew soo yeggali salaat faatiha am ñoo xamante ne salaat faatiha dis goo xam ne su nga wir di nalaw bëri na am ñoo xam ne taaliba yoo xamante ne sax suñuy laazim maanaam dañuy gémmantu dañuy laal ko di ubbali parce que maanaam ñëpp ci li ñu ci war a nekkee soo si nekkee bii di salaat faatiha day mel ne ci yow naan ndox day mel ne naan ndox ci yow bokk na ci sa garanti yi nga xamante ni garanti ma ko wa bashir muhibbina bi kulli saadatin wa xayri wilayatin qabla niyya béggalal képp moo bëgg moo leen texee àdduna ak àllaaxira nga jox ko bëgg Cheikh Tidiane nag dafa am lu koy dëggal bëgg naa Cheikh Tidiane jël sa yit nga def ko Cheikh Tidiane waaye la mu indi nga nekk ci bimtisaalil awaamir wa ijtinaabi nawaahi min haysu yardaa laa min haysu tardaa soo jëlee li mu woote mi tarixa bi nga di ko defal comme ni nga ko waxee day laazim suba laazim ngoon wasifa di dem xadara ci jumaa nga koy defee comme moom ni nga ko diggalee waaye bu ko defee comme yow mu la neexee maanaam di laazim taal sa tale jàpp sa benn série wala ngay seetaan match yi bal bi ñëw rek ngeen oh ba pare continuer sa wérd ah yow yaa ngi koy jëfee nu la neexee te yow jëfee ko ni mu waree kon loolu dafa war kon képp kuy nekk ci loolu Cheikh Tidiane mi ne nga bëgg ma mboolem taxe àdduna ak àllaxira yàlla da la koy jox te balaa ngay dee da ngay nekk waliyu yàlla balaa ngay dee da ngay nekk waliyu yàlla ba pare mu teg ci ne wa man sabbana wala mu yettu maata kaafiran bokk nañ mën taal Cheikh Tidiane dañ mën taal Cheikh Tidiane parce que nee na képp ku ñu saaga te tuubut balaa dee day nekk yéefeer te yonent bi dafa garanti loolu Cheikh Tidiane teg si fa waylun liman qad sabba janbi wa itrati mu ne toskere ñeel na ci xuru safara yi ki nga xamante ni dafa saaga sama ñoom mu saaga samay taalibe moo tax taalu Cheikh Tidiane moom ngay dajal ci yoon rek wax ko lu ko métti mu métti ko ci xolam rek mu dem nga tourné fii waxtaan na lu tël ñu naan waa kii lu mu def te fekk dafa am koo laal ko warul laal dafa am koo laal ko warul laal gis nga nit ku bëgg Cheikh Tidiane su bëgg ko rek mooy jëriñ bis boo ko noonooyee rek poson la ci yow parce que lu mu ànd ak moo garaaw lu mu ànd ak moo garaaw bokk na ci te yoon Cheikh Tidiane wax na ne mu ne lii nii yonent bi garanti moom gis naa ko joxe tam gis naa ko joxe tam wax loolu yëpp dund na ko bokk na ci tamit wa kuntu xasiman naari misla abi hasanin fa waylun li mubxili lanaa wa li fidyati ma nekk xasimu naar mooy koo xamante ne dafa xaajal safara jaaree ni nga jaar maanaam nga dugg safara ci tënk Cheikh Tidiane yonent bi garanti na ko loolu comme abi hasan boo wax tamit toskara ñaan nekk ma bañ wala nga bañ may taalibe kon nañu bëgg taalibe Cheikh Tidiane tekk seen ci bayit bi ma adraka taklifa minhum yasfau lana alfi rijaalin wa nisbatin képp ku jël tariqa Tijaan ma tariqa Tijaan mën nga ko jël saa nga mesure maanaam saa nga man mu kalaf mën nga ko jël maanaam mën nga am sa doom mu am 7 ans moo ko salaat faate moo ko jawati kama nga jox ko tariqa muy wér comme soo demee njaw si Fall Baye doom yëpp daan ko dem joxoon tariqa Tijaan waaw mais am na si waaw am na ñoo xamante ne moom danaa la 40 ans ngay am pour mën a jël tariqa bi te balaa ngay am 40 ans day waaw léegi su jëlee tariqa Tijaan tamatu mu kalaf mais su demee ba mat mu kalaf day ramu junne góor su xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waaye ramu tamit junne jigéen te loolu tamit yonent bi garanti na ko Cheikh Tidiane garanti na ko Cheikh Tidiane bokk na ci wa yuktabu tasbihu al-awaalimi kulliha li qaadimin ghadan yafuz bi janna maanaam mbooleem sabal gi malaaka yi di sabal yàlla mbooleem yoolu ñuy am fay ba ñuy am mais nag nga def ko mu ne samay taal bi tamit ñuy am yoolu mel noonu ak képp ku leen bëgg sax di leen liggéeyal fexeel ba aljana nekk seen dëkkuwaay loolu bokk na saar tey waaye moo si gën a neex mooy mata xalla bal tam tafuutu bi an'umin wa qad kufiya al arzaqu min ghayri kulfa mu ne mboolem dëkk bu ñu wàcc samay taalibe su fekkoon dëkk bi amul dara bëbbal foofu ay koom te nga fegal leen nga xëccal leen mboolem wërsëg yi waaye nga musal leen ci fexe noonu te loolu soo demee Medina Baye xam nga ne loolu lu ñu nangu la Baye da ngay dem Medina fekk fa dara àll rek la fekk waaye nekk gi mu fa nekk ànd ak tariqa Tijaan bi di ko fa saxal ñi wasifa di laazim di xadratul jumaa tey Medina soo fa duggee
da nga xam ne garantie bi ñu yëngu garantie Cheikh Tidiane lu am la li ma wax sànq ci njaw si bu fay Fall Baye di dem dëggal na wax bu ñu am waaye kama ku fiyal ida wa kullu masaibin kada mu hibu bi sidqi muhabbati loo musal si noonu yi waaye musal leen ci mboolem pexe yi am moo tax bi fi xaw ma coronavirus xaw ñëwee su ma yowoo xalifa bi dafa wax ne jiituñ ci taalib Baye yow mënoo xëy dem di nekk di wasifa sallallahu alayhi wa sallam nekk say wasifa nekk say laajib coronavirus di la laaj lu mu lay doy coronavirus ñemewoon wasifa day caaxaan kon am na musiba yu bëri pour mu dal taalib Baye dafay jafe parce que ci li ñu jàpp moo tax ci li ñu jàpp moom moo tax moo waxaat wa naaba nabiyu anhu fi hammi sahbihi bi dunya wa uxra wa suali wa sakarat maanaam képp ku faatu nekk sama taalib bi maanaam suñ koy ñëw mun ko rek nakir di ko laaj Cheikh Tidiane wax man képp koo xamante ni góor yàlla la maanaam sa taalib bi faatu yow da ngay dem di ñaan intervention pour yàlla baal ñooñu wala mu yombal Cheikh Tidiane ni yonent bi mooy teew pour di dimbali taalib yi si seen i tontu même su fekkee sukuraat yonent bi mooy teew pour di dundal taalib yi si sukuraat bi ba taalib Tidiane yëg sukuraat bi wala taalib Tidiane day fekk muy wér de faatu wala mu tëdd faatu bu defet man mii yàgg naa gis ñu gaañ gis naa gis ay néew xam naa nag ñu topp yi séeréer yi moom gis néew waaye gis naa ay néew yoo xamante ni ba ñu faatoo ma tiim leen maanaam comme si que ni dañuy nelaw te taalu Cheikh Tidiane mooy faatu ay at nga sulli ko mel ne kii nga suul léegi te loolu dëgg la Cheikh Tidiane suul nañ ko sulliwaat Fallou waa di wax ne mais buñ koy sulli sax nga ne dafa am pont bu nekkoon si kees gi daf ko jam deret ji di toog buñ ko sullee taar gi gën a yaatu soo demee Medina Imam Hassan Cissé ba ñuy jenti Zeyda Fatma Zahra dañ ko dindi solaat muy balu ndox kon taalibu Tijaan dëgg moom la ñu suul ay at sulle ko mel ne ki nga suul léegi kon mbokk yi nañ jël tarixa Tijaan fu ñuy wàccee suñu kàddu mbokk yi tarixa Tijaan dafa am ay sart yoo xamante ni moom mooy tax nga du jëli ko war a jug rek ne damay dem ci ku ma neex mu jox ma ko bokk na sart yi bu si njëkk mooy da nga war a jëlee tarixa bi ci borom ndigal maanaam koo xam ne mu xadam la man am naa ko moo xam sama benn waaye loo xam ne kenn dugg man yéen la sama xarit la kenn dugg la nekk amul ijaasa waaye am na ay taalibe maa la wax li si ñoom programme kay di jiital sama bu sama xarit mais sama nit la si ñoom programme di jiital ay taalibe maanaam fii la nga xamante Salim mu ngi Kédougou am na ay taalibe kii daan xam kii baaw la nga day dem Kédougou xam na ko amul ijaasa waaye am na ay taalibe kon kooku képp mu jox tarixa bi même su fekkee xam na ne ñu ngi koy pratiquer sa tarixa bi kon soo jëlee tarixa bi demal seeti ku mel ne Cheikh Adama nga xooli ku mel ne Cheikh Sama Wax Ndiaye waaye soo xoolee koo xamante ne amul ndigal mu joxe tarixa bi soo koy pratiquer yaa ngi ci musiba yaa ngi lor sa bopp kon jëli tarixa bi da nga war a dem ci borom ndigal ñaareel bi da nga war a am ndigal say waajur wala su dee jigéen dafa am suñu ndigal jëkkër loolu nag lu ñu xasab la léegi lu sart boobu valable na si jamonoy Cheikh Tidiane parce que bu njëkk wan maanaam kilifa yi waajur yi ñoo ko doon bëgg seen doom yi yàlla ba sa doom si ñëwoon ne da ngay dem jëli tarixa bi da ngay kontaan bi da nga daan yëkkati adee jox ko rek soo demee jox ko sëriñ man naa nii maa ngi am xale bi tardé bari yi mais yàlla daf ko tëj démb ci néeg muy nëbb kurusam jël montre yooyu ñu wir daal di ko wir daal kon nga gis ne waajur yi léegi seen doom day jël wir di sax ñu ne ko doo ci dal da ngay jël tarixa jaam doo ci dal damay tarbi bi doo ci dal léegi da ngay topp ndigal say waajur te lax dar yi waxoon nañu laa taata li ma xalaq fi maa seetin xaal maa bul topp ngërmande ku ñu bind ba yàlla la si mere kon ndigal bi daan am say waajur loolu valable tout waaw même soo demee ci alxuraan sax day am aay yoo xamante ni day def ko ñu folli ko waaw way njaadaka xam si ko bii maa la si bii alxuraan comme tey soo demee ci wàllu miraas bu njëkk da nga naan def testament maanaam ñu ne su ma faatoo may naa 1 million bi sama doom ji may naa 1 million bi sama soxna bi léegi soo gaañoo ñoom dañ leen di jox seen 1 million ba pare ñoom dañuy doon loolu moo amoon bu njëkk mooy kutiba alaykum idaa hadara ahadakumul mawt in taraka al-khayra wasiyyatan lil waalidayni wal aqrabiina bil ma'ruufi haqqan 'alal muttaqiin waaye aay boobu dañ ko fool maanaam binduwul aay bi jëmee aay bi waaye jëmee àtte bi la ji dindi te àtte bi ban aay moo ko bind moom yuusiikumullaahu fii awlaadikum liz-zakari mithlu hazzil unsayayni ba mu jeex kon dañuy ñëw sa alxuraan gis àtte boo xamante ni amoon na bu njëkk ñu dindi ko wala nga ñëw gis boo xamante ne àtte bi moo fi ne bari lañu dindi comme soo demee ci wàllu njaalo yàlla dafa wax ne maanaam soo njaaloo fekk da nga am jëkkër wala nga njaaloo fekk da nga am jabar da nga war a suul sànni ay xeer na nga dee loolu nag xam naa dana xaw a ragal loolu la yàlla wax léegi ay baat yu ñu ko waxoon baat jëlee nañ ko fa mais àtte bi ñu ko ba léegi
wala jëm muslimaat azwaaj bu mu jeex maanaam at jëmmi baat yi dindi nañ ko waaye jëmmi atte yi mu ngi fi maanaam képp koo xam ne da nga am soxna dem jaaloo ko si soxna yàlla neen dañ lay suul ba mu des sa bool fii ñu lay sànni ay xeer yàlla nag atte boobu sëriñ na trop ñun taalibaay dindi nañ ko ñun dindi nañ ko waaw te moom dindul boobu ñun dindi nañ ko waaw képp koo xamante ni taalib Mawlaay Si Ibrahima nga waaw waxuma la nga defi loolu nag waaye soo ko defi woon démb jàppal ne yàlla topp la ci waaye bu ko defaat tuubal te bu ko defaat du noonu ok bokk na ci tamit sarte yi mooy soo ko jëlee doo ko bàyyi ñu des sa dund yëpp dinaa te dégg naa benn laaj ne moom taalib Baay la woon jëloon na tariqa léegi murid la xam nga ko taalib Baay laa woon jëloon naa tariqa tabi woon naa waaye léegi murid la te soo jël tariqa ba doo ko bàyyi bàyyi bu ñu ko laajee nag nga jël tariqa bi bàyyi ko wala nga tubbi nekk yéeféer ban nga gën a ñeme dana ma tubbi nekk yéeféer laa gën a ñeme wax ji rëy loo ñu ne ko lu tax nga wax loolu ñu ne sariya dafa wax lisaan dafa wax ne maanaam soo tubbee nekk yéeféer dañ lay tuubloo dañ lay force pour nga tuub 3 jours soo tuubee yàlla na jégal na ko ay bàkkaar soo tuubee nañu soog laa àtte mooy rey waaye tariqa tiyaan soo ko jëlee bàyyi ko da ngay alko kon loo xam ne da nga koy bàyyi léegi alko léegi ak loo xam ne soo ko bàyyee dañ lay muñal 3 jours moo gën a yomb nga bàyyi ko moo tax ñu ne ma tubbi nekk yéeféer moom mu gën a ma jënd ci tariqa tiyaan bokk na ci soo ko jëlee war ko boole benn tariqa jëli tariqa tiyaan dañ uti beneen tariqa lu noonu tariqa tiyaan la ngay téye ndax sax tiyaan moom moo koy boole moo di yàlla bokk na ci soo ko jëlee waroo ziyaara benn ziyaara koo xamante ne da ngay tëbb ci moom di sàkku ci moom yokk ci yàlla waaye mën nga dem ziyaara ji ko pour ñaanal ko wala ziyaara doxu mbokk wala ziyaara doxu mbokk ndax Cheikh Tidiane dafa wax xadamaa yi xataa naa rax ba ku bëri la ñu doon aar ñu daan ko gis léegi nag soo demee di ziyaara benn wala yu ngir sàkk suñu tëbb te fekk moom nekk ko taal bi Cheikh yow maanaam waxi Cheikh Tidiane sax da nga ko daaj da nga ko wetti kon loolu moo tax waroo ziyaara benn ziyaara wala yàlla boo xam da ngay dem di sàkk suñu tëbb mën nga dem ñaanal ko yàlla comme yenn taalibaay yi gis Touba màggal jot nga dem mën nga dem Touba loolu du problème mais est-ce que xam nga soo fa demee na war a combatoo foofu su fekkee xam nga ko toogal ndax soo fa demee xëtt fa saartay tariqa bi yow yaa sa tariqa sax day dagg te yow doo ko yëg te loolu musiba la te gis naa taalibaay yoo xamante ni màggal jotee dañuy def convoi dem léegi soo xamee ne soo demee foofu mën nga dem ziyaara ji mais da ngay dem ziyaara dem seet sa mbokk wala nga dem ziyaara rek ñaanal ko yàlla waaye defoo naan maa ngi ñaan nga yokk sama bëggeel ci yàlla yokk sama nangam yow Cheikh Tidiane jox na la lépp tariqa Tidiane mooy lépp yow li nga am lépp lu wuti fa nekk kon loolu ci la nekk waaw ku am géej loolu day def bu mujj yi mooy da nga war a ànd ak nga bëgg Cheikh Tidiane soo jëlee tariqa bi balaa nga koy jël nga war a ànd ak bëggeel gi te boo koy teewal kon mbokk yi guddi na kàddu yu bëri na waaye suñu sañoon bi yegg fi yëpp waaye comme Cheikh Tidiane dafa nekk jëmm joo xamante ni soo ciy wax da ngay am tàmbali na mais doo xam foo yem te lii nii dafa am solo nit ñi di ko xam nit ci lépp loo nekk da ngay fexe nga xam ko ndax soo dajee nit soo la laajee mën waxtaan ak moom waaye su fekkee ni yow li nga nekk xamoo ci dara da ngay tëjëf tëjëx rek yow ku ne la tariqa Tidiane am man am naa taalibaay am tarbiyee nañ de soo leen laajee laa ilaaha illallaah wala salaat faatiha c'est 100 nu ñu koy defee xamuñ ko wala wasifa xamuñ sax nu ñu koy defee taalibaay am ne tarbiyee nañ la wasifa xamuñ nu ñu koy defee wallaahi astaghfirullaah azim allazi laa ilaaha illa huwa da ngay laaj ñaata lañ koy def ñu lay wax ay lu kenn xamul salaat faatiha ñu naan la 100 xamuñ soo nekkee ci oto ndax da nga war a wii di jaww kamal wala déet sooy dox di wasifa am ngànt ngay dox fan nga war a taxawee am na foo xam ne soo fa tollee ci jaww kamal waroo continuer sa dox da nga war a taxaw loolu yëpp xamuñu ko te lii yëpp ñu da ko war a xam te loolu taalibaay gën nañ ci sàggal moo tax nañuy dem di seetu mu xadam yu baax yi ku mel ñoom seen Adama ñoom seen Babacar Ndiaye ñu lay dimbale di la wax lii ngay jaaree lii mooy wéral sa wirde lii mooy wéral sa nangam lii mooy wéral sa nangam ngir nga mën a tegu ci yoon bi kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel di kontaan ci mbooleem ko fi teew waaye di gërëm ñu jàpp ci bis bi neex na trop wax dëgg yàlla waa Fatick wan ngeen ne lii sami seen bopp la li ngeen taxawee rafet na trop man jotaay ren bi moom bu déwén su déwénee su naree naqat yàlla na mel ne ren waaw déwén su naree naqat yàlla na mel ne ren ba ren dama fee gis ñoo xamante ni du mën a fee doon gis loolu nag jëflante bi nga xamante ni ñu ngi koy jëflante seen biir moo ko waral waaw Fatick bëriwul ay sigarkat noonu kon ni ma ko xamee waaye ñi nga gis nii ñi nga gis nii ñoom ñooy teg su jotaay yëpp nekk moo Fatick nag waaye
maa ngi Amérique maa ngi Mbour waaye maa ngi Amérique lu xew Amérique maa ngi koy yëg Fatick lu xew yëpp maa ngi koy yëg ñi ngay gis nii programme bu am Fatick ñoo fay nekk ñooy dimbalante ñooy jël jakarta ay jakarta la ñuy jël di dugg ci àll bi di ko toj des fois ñu am ca Seba ko jaay kon loolu ànd bu rafet la del leen a takkutoo nekk benn loolu mooy doole fay waaye suñ xaajaloo rek ku nekk jaar nii rek pour ñu taxawal dara day jafe kon maa ngi leen encouragé si loolu del leen a jàppandoo gis maa ngi leen nuyu bu baax sama soppale sama xarit la maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax loolu rafet na trop kontaan nañ ci bu baax yal na yàlla barkeel yàlla rafetal ànd bi yal na yàlla mottali sa njëriñ yëpp si aadama ñoo ngi lay ñaanalaat bu baax yàlla yokk sa mbooloo yàlla dëgëral la yokk sa bëggal ci Baye Demba Si yokk sa bëggal ci Mayra Fall yàlla jox sa mboolem càpputeef nit ku baax la bokk ci mu xaram yoo xamante ni comme laalu alaaji yi nga xamante ni dañ leen jox ijaaza tey rek ñu dem jëndi ay manto jëndi ay dara jëndi ay kurus dem toog na ñaankatu yàlla laa mu xaram yi moom xam ne woon dama liggéeyal fay du ak dama ñaani yàlla xamuñu ko jox ijaaza tey rek mu dem noonu maam dem jëndi garam bu dem lal si yaara uti junney per yooyu noonu amu ko sax uti junney per waaw commencé di sàqam ci tur yi moo tax ndóol la nga ci gis ndóol maanaam xamee wuñ ijaaza dama liggéeyal faydu ak demal nga ñaan def ñaan parce que aadama moom bokk si ñun de man xam naa man dama koy romb fii man damay jaar fii dama koy romb de dama koy romb gis ko mu nekk si kër yi bi ma koy njëkk a gis si programme si Babacar Ndiaye bi moo ñëwoon di defar baas bi day jaabante gis ko kër yi muy def bu guddi jotee su toogee su na di kii moo def li nga wéy loolu nag loolu la bàyyi gërëm waaye am nga métier yow chauffeur nga wala tailleur nga wala menuisier métallique nga te maîtriser nga ko nga jël lépp teg fee ne man daal opté naa dem ñaani yàlla daal man damay dem ñaani ma la faal baa ne ñaan bi mu ngi dox ñaan dafa saturé parce que ñëpp a di ñaan ku nekk rek jugee di naan latif léegi latif kan la muy seet da ngay wér latif yi wér razaq ñu jaamio maa jaamio ngay wér sax yow soo xëyee pour ñu ñëw sa kër problème te yaa jaamio ngay wér kon nit ñi war na laa ñëwati kon la may problème dafa saturé moom ñii day def ñaan saa yi day def ñaan kii day def ñaan parce que ngay ñaan lay def bàyyi daaw dañuy ñaan lay def waaye ñaan ñun ñëpp ñaan la ñuy def léegi fii rek ku ñu ñëw xam ku ñuy ñaan ñun maanaam ñun ñu war a ñaan ñun ñëpp ñaan kan lañ doo gis kii dem di ñaan ci kon maa ngi ndokkee ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله